وذاك أسد وحلين أبو بكر فنعم السيد لله كريم سكجان وذاك góor ñëpp taaru nañu waaye seen taar mooy Seyduna Muhammad góor ñëpp am nañu xam-xam waaye ki leen compal xam-xam kooku mooy Seyduna Muhammad ndax moom diineem dafa mel ni moo mujj a feeñ te fekk moo jiitu diine jii di lislaam dafa mel ni moo mujj a feeñ ci zahir bi nii ci li ñu xam waaye moom rekk mooy diine fa yàlla bu fekkoon ne amoon ne beneen diine bu dul islaam yàlla da waxee ne ku sàkku beneen diine bu dul islaam kenn du ko nangu yonent yi min aadama ila isa ñoom ñépp sifaat lañ min sifaati sayyidina muhammad alayhi salaatu wassalaam yun san sa wax na ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo uti yonent yi kon loo cay déggee kon borom xam-xam yi ñooy yonent yi tey borom xam-xam yi nag am na tamis mooy wëlu yàlla yi nga xam ne yàlla mel na ay mbaax ñu samp ay tariqa am na nag ay jaam yàlla yu nekk ci réew mi def na ay borom xam-xam lañ di inkaar ba mu tariqa yi waaye dama ne ñoom nikkuñ borom xam-xam ndax tariqa borom bi subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax ci alquran ay wax yu bari dana jël benn exemple ci ñoom ci tariqa am na ñu koy biddaaloo naan tariqa biddaa la te biddaa wax dëgg yàlla baaxut kullu biddaatun dalal kon baaxatul te borom tariqa yi nga xam ñoo samp tariqa yi bu ñu vérifié ci àddina bi ak àllaaxira yi amu ku leen gën buy xam-xam ñoo gëpp ñëpp buy maandu ñoo gëpp ñëpp boo ragal borom subhaanahu wa taala ñoo gëpp ñëpp buy tawhiid ñoo ci mën ñëpp kon ñooñu lépp lu ñu andi ku koy bidaawloo dama yaakaar ne yow yaa amul xam-xam alquran di wax ne wa allaw istiqaamu ala tariqatin la asqaynaahum ma an qadaxan suñ jubee sama yoon man yàlla subhanahu wa taala yoon yàlla nag mooy lan mooy islaam iman ihsan yoon bii lu yàlla jaar bu ne islaam nag iman ihsan borom xam yëpp ne waaw ñëpp d'accord nañ ci jàngil ba keer lii nga jàng ngëm-ngëm yëpp lii la woon mu des nag tamise tamise mooy distinguer boo leeralee rek am ku daanu islaam iman ihsan ñëpp loolu lañ jàng gëm nañ ko mais nag boo leeralee li arab di wax tamise toog di ko wax distinguer mooy ràññale am ko wàddi ndax tey islaam ki koy feeñee moom mooy Seyduna Muhammad lim andi mooy sharia moo tax sharia bokkut ak islaam gars yi dañu jaaw ñaar ñu bokkut sharia bokkul ak islaam dégg sax li ñu ko tuddee mu ne shariatul islamiya yoon bi xat boo ko toppee dem ci islaam gannaaw sharia nag ñu tudd iman encore iman li ku ko feeñee mooy Cheikh Ahmadou at Tijaani lim balal mooy tariqa kon islam mooy sharia iman mooy tariqa loolu nekk ni ko ñëpp xam képp ko ne gëm nga yàlla wéri tariqa gëma ko yàlla ndax tariqa mbir la moo xam ne kenn ku nekk ci yow boo kon sa bopp rek góor gëm tariqa xanaa ndax soo bëggee lekk dank ceeb nopp dee tariqa la woon ba tariqa la waaye soo ko bëggee lekk ci gémmiñ koy jaarale kon gémmiñ tariqa la pour dugal jëm ci biir yaram
soo bëggee naan kasaalika waaye soo bëggee dégg nag gémmiñ day taxaw nopp mooy tariqa dégg soo bëggee gis nag bët mooy tariqa gis soo bëggee wax kaddu mooy tariqa wax soo bëggee jàpp loxo mooy tariqa jàpp soo bëggee dox tànk mooy tariqa dox kon tariqa yii ku ko weddi ku ne xamul tariqa yàlla mu ne wa'law istiqaamu ala tariqatin kon las na man xadaxan